bismillah. laaj bi ci topp kii laaj laayab wa atimmul hajja wal umrata lillah. kooku moom bu dee mu fassiroon dañoo bari ak wuute lool, waaye bii moom mu yassar lay doon, bu yomb lay doon boo xam ne dana neex a jàpp du gudd lool. daa wax rek ne xaj ak umra da ngeen ko matal manasik yëpp te mu sell yàlla rek tax xaalisayni li wajhillahi taala. gannaaw bu ngeen armalee nag te mënu leen a dem, am leen gàllankoor wala tawat ba ab noon tee leen a jàll ba tawat, kon na ngeen def mooy da ngeen di rendi rek la jàppale ci yéen ci gileem ba nag ba gàtt ngir jegeñ la ko yàlla moo tudde am hadiyu. fa in uxsirtum fa mastaysara min al hadi. daan nag bu leen wat seen bopp mukk te yewiku leen, te maanaam rëyagu leen rendeegu leen hadiyu moom ba noppi. maanaam bu dee watu ba wàññi sa karaw dakkante la ci yewiku ci aj, maanaam ci aj gu jeex. mooy nag bala ngeen a wat seeni bopp nag ngir bëgg a wax ne aj gi jeex na ba umra ji, hadiyu moom yi mu wax ngeen war koo jegeñ loo yàlla na ngeen ko ray ba noppi. maanaam xataa yabluxal hadiyu mahilla, mooy su fekkee kii aj màkka ñi ba kii umra dañ koo takk ci barab, maanaam mënta jàll dem. benn ni nga ko waxoon la tawata ko waral, ba am noonu moo ko nar a kar, ba am daal lu ko gàllankoor. fañu ko gàllankoore foofu la ray hadiyu ma. mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ba muy dem di umra ji yoonu njëkk ba te yéefari dogale woon ko sul Xudaybiya, maanaam ak si ba àggee Xudaybiya sax fa la xamee ne yéefari duñ ko nangoo bàyyi mu jàll, bañ mujj yéwénoo, ñu koy tuddee yéwénoo ko sulxul Xudaybiya. xam nga foofa la loje hadiyu ma door a watu door a delluwaat. loolu lay wax nag ne bu ngeen taxawee ci barab mënu leen a jàll te ngeen armal aj ba noppi, bala ngeen a wat seen bopp bëgg a dellu rek na ngeen rend hadiyu ba noppi te ngeen raye ko foofa. maanaam su fekkee nag moom jàll nga ba dem nag hadiyu ma faw màkka nga koy biir màkka nga koy rayee, maanaam ci bisub xiit ba lay doon sax ba bisi ci sës li ñuy wax ayaamu tashriq fan yi ci topp ca ñu rayee hadiyu ma. koo xam ne nag daa tawat mënta watu, maanaam koo xam ne biir ba mu xarmalee xam nga dañuy tere foofu watu, mu ne koo xam ne daa tawat ba mënta ñàkk a watu faaw mu watu, am na nekk ci boobu loo xam daal faaw day watu. bu watoo faaw day def li ñuy wax fidya, day woor 3 fan wala mu saraxe juróom-benn fukki miskin mu ne mu jox ko li ñuy wax genn wàllu saax ci aw ñam, baa mu rey ab gàtt rayal ko ñi nga xam ne dañu xarmal te nekk ñu ñàkk, ñoom ñu rayal gàtt ba. loolu moom mooy koo xam daa watu te fekk nag ngant moo tax mu watu. mu ne su fekkee yéen a ngi ci wér, yéen a ngi ci kóolute nga xam da ngeen a aj màkka, waaye fa man istamta'a bil umrati ilal hajji, diir boobu nga xam ne daa umra ba noppi yewi ko na ca umra ja di xaar aj gannaaw ba nag mu def loo xam ne dañu koo xaraamaloon, mu dagan loo xam ne dañu ko xaraamal bistu baaxati ma xurrima alayhi, kooku faaw it mu rey am hadiyu ndax diggante umra ja ak aj ga moo tax. maanaam diggante yewi koo ca umra di xaar aj gi, su fi defee dara loo xam ne daal dañ koo araamaloon rek ci jamono yi armalee, kooku faaw it dana tur deret. bu amut am hadiyu moomu nag day woor 3 fan ci weeri xajjee la koy wooree. moo tax dañuy bëgg sax bu mu nekk juróom-ñaareel fan ba juróom-ñetteel fan, ndax bu fekkee juróom-ñaareel fan ba rek ca fukki sil xijjee ba juróom-ñetteel fan ba dana wooraale bisub tabaski ba, te bisub tabaski sopp ñu woor ko ak bisub xarafa ba. loolu la tax kon moom day bàyyi rek bu fukki fan di tàmbale rek mu woor ci 3 fan. bu demee ba ñibbiwaat këram nag daal di wooraa yeneen juróom-ñaari fan boo boole lépp muy fukki fan. suñu borom ne tilka asharatun kaamila, mooy 3 fan yi nga woor ci seen xijja yi, demaat nag ba yewi ko ci aj ga ba ñibbi seen kër wooraat juróom-ñaari fan. mu ne hadiyu moomu nag ak koor gi mu wax nga xam ne li ñoo tuddee fidya ci koo xam ne daa yewi koo ci umra laata weer aji ñëw mu def lu araam, loolu nee na ku dëkkul màkk rek, koo xam ne dëkkul màkk moo koy war a def, waaye ku dëkk màkk fa waru la.
daa daane laay bi nag na ngeen ragal yàlla di topp ay ndigalam di mooy ay tereem taqullaha wa alamu anna allaha shadidul iqab nga xam ne yàlla ku tar mbugal la ci koo xam ne day juyoo ndigalam di def li muy tere. kon laay yëpp day wax ci wàllu xaj rek la bëgg a leeral mooy koo xam ne lam njëkk wax mooy koo xam ne da doon dem ba yàgg am lu ko am ngant mënta demati kooku day rendi am hadiyu faaw balaa yewi ko rek mooy wat boppoo jàpp ne yewi ko ne ca umra ja naray am hadiyu fañu ko fa mu ñàkkee mën a dem nag foofee ñu ko takk mooy fay ne wax sartum mooy foofee nga xam ne fa la ñàkk fa lay rayee hadiyu ma waaw ndax xam nga su fekkoon moom daa jàll hadiyu ma faaw ca màkk la koy rayee te bisu tabaski ba lay doon ba ñaari fan yi ci sos ba ñetti fan yi muy ayyaamu tashriq loolu lay leeralaat ne koo xam ne nag man kaana minkum maridan aw bihi adam min ra'si fa fidya min siyaam aw sadaqa aw nusuk koo xam daal daa wat boppam te jamono yooyu mu armal ba noppi nga xam ne yooyu ko ci aj ga ba sax maanaam tawat moo ko waral nag daa mënut a ñàkk bañ a wat kooku faaw mu joxe fidya mooy woor ñetti fan baa mu saraxe miskin yi juróom-benn fukki miskin lay sarax kenn ku ne baa mu rey ab gàtt rayal ko way ñàkk ne armal mu ne nag koo xam ne nag mi ngi ci wér nekk ci jàmm nga xam ne daa armaloon xumra ba yewi ko mooy fa idaa amintum fa man tamatta'a bil xumrati ila hajji fa mastaysara minal hadyi koo xam daal daa xumra ba noppi rek di xaar aj diir boobu nag mu def fa lu araam loo xam dañ ko araamal jamono yu armalee kooku it faaw mu def fidya day rey am hadiyu bu ko amul nag ñetti fan lay woor ca weer aj ya mooy bu tabaski ba dugg si rek xesil hijja na woor ñetti fan su ko defee nag bu demee ba ñibbiwaat nag wa sab'atin idaa faraxtum min a'maal hajji ba aj gi jeex moo waraa juróom-ñaari fan loolu lépp boo ko boolee muy fukki fan boo mënul hadiyu mu wax waaw naa laaj yi nag dañoo xaw a nuroo lool moo tax faaw kon nga diglu ko bu baax a baax door a ràññee bu baax dañoo nuroo